sant ñëpp la. sëriñ bi nee na cantam googu nag yeesut fenn ñëpp la sant ñëpp la sant. nee na cant googu nag da koy dalee ci boppi boppam yi. kenn ku nekk. ndax kenn ku ne ci ñoom. mel na ni moom bis bi. mel na ni kat bisab Seex Seydina Alioune Seck bi moo ko moomal boppam. ci pas-pas bi mu ci am. ak góorgóorlu gam ca def. ak sellal gi mu sellal bis bi. sëriñ bi nee na moo tax mu ngi sant ñëpp nag. ci turu xalifa bi. sëriñ Abdou Salam Seck. ayadahu laahu wa nasara. wa ataala humra. bi jaahi sayyidil wujuud. wa alimul suud. sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. bi jaahi xadimihi. sayxuna ahmadu bamba. radiyallahu anhu wa nafahana bi barakatihi. sëriñ Abdou. am nañ ci yow yaakaar de bu baax a baax. ndax sëriñ Abdou Salam nitu liggéeykat la de. nit ku fonk diine l'islam la. yàlla dogalee mu ñibbisi ci tukki ba de. nee na bi nga xamee ne sun borom dogal na ca dogalam ba mu jógee ko Amérique ñibbisi ci tukkim boobu. jàkka ji. nee na jàkka ji. xam na ko de. nee na sëñ Abdou Salam jàkka ji xam na sëñ Abdou Salam moom ci boppam. du tardé benn waxtu mukk. soo dikkee fekk fi sëriñ Abdou Salam. boo demee it bàyyi ko ci jàkka ji. kilifa nag loolu lañ koy bëggee. kilifa de loola rek la ko njaboot gi di bëggee. teg tànkam. ci siraatal mustaqim. moom rek la ñuy bëggee kilifa. gis nañ ko ci moom. te loola kat gis nañ ko ci sëriñ Abdou Salam mii. te ñu koy yaakaar. sëriñ bi kon ñu ngi lay yaakaar bu baax a baax. te it am pas-pasu. te xam pas-pasab. kem li mu man. ak li ñu manut. danañ la ko jàppale incha allah. ci sunu doole ji ñu yàlla sedd. xam-xamam it. sëriñ bi ne dooleem xam-xamam dana la ci jàppale ba fam ca mën a yem. yàlla nañu ci yàlla may ndam. bi jaahi sayyidil wujuud. njaboot gi nag. sëriñ bi nee na mu ngi leen di jotal cantam ci yéen bu baax a baax. dafa Tuubaa de. la fa Tuubaa de. la ko fa ba. mooy xam li nga am. ñoom lañ xam dañ koo xam lool. nee na ahlu Tuubaa de ñoom la ñu am dañ koo xam bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa daf leen jaral lépp. sëriñ Tuubaa de daf leen jaral lépp. dencaluñ ko dara. dencaluñ Ahmadul Xadim dara. lu mu digle it. moom sëriñ Tuubaa. ñoo nga ca biir. ba jeex ca tàkk. loola tax li ñu amee. dana yàgg ci ñoom lool. loola nag sëriñ bi nee na mu ngi leen koy digal. ahlu cekkeen gi. ahlu Seydina Alioune Seck. nañ def noonu bu baax téye Seydina Alioune Seck. ku ci daje koo xam ne. moo la féetee mag. fuqal sa maxana. sóob ko sa ñaari loxo. su ngeen demee ci jataay. nga wàccee ko ba ca kaw. féetal yow ci suuf. loolu mooy rafetal ak ànd. loola mooy rafetaluk ànd. ci yoonu murid. loolu sax xam naa ne yéen a ngi ci. loola de xam na ne sax ñëpp a ngi ci. waaye gën a soññe rek la. ñu ngi sant ñëpp. ñu ngi sant ñëpp. su bokk yi su bokk wee.
ñuy sant suñu doom yi. ñu sant nag suñu doom yi. nga xam ne ñoo def taxawaay ci màggal gi. ñi nga xam ni def nañ seen taxawaay ñoom ñëpp ci taxawaayu màggal gi. ba lépp rafet. ba lépp rafet na màggal gi lépp rafet na. lépp rafet na. di sant it. di sant it. dëkkandoor yi. dëkkandoor yëpp. ak taalibe yi. ak taalibe yi. ak fu ci waay mën a nekk. ak fu waay mën a nekk rek. ndax bisab Seydina Ali bii. ndax bisab Seydina Ali bii. ku nekk. kenn ku ne. ab bisam la. fa def ne rek bis bi bisam la. dikk na ci waxtu. dikk na ci waxtu. waaye lépp rafet na. waaye lépp rafet na. ci seeni pas-pas. ñu ngi leen di jërëgën jëf. kon nag sëriñ bi nee na mu ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf. daayira yi. daayira yi itam. itam ñu ngi leen di sant. sëriñ bi ne mu ngi sant mboolem daayira yi ñëpp. fu daayira mën a nekk. ak foo xam ne daayira jógee ko na fa. ñu ngi leen di sant ci taxawaay yi. sëriñ bi nee na sant na ñëpp ci seeni taxawaay. ak xeeti lajnati. ak xeeti lajnatu saqaafiya. itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay. moom itam mu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak daaru ca kanam. ñu ngi leen di sant bu baax. ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. te di leen soññi nag. lii ngeen sax ci liggéeyal ko Cheikh Seydina Aliou Seck sax leen ci dàkk rek sax leen ci de. Seydina Aliou Seck ku neex a liggéeyal la. ku ko liggéeyal moos moom mu añal la. jombe naag. liggéeyloo nit. te doo ko añal. Seydina Aliou Seck kum liggéeyloo dana la añal moom. moo tax yàlla nañu ci sun borom dimbale. te kattanal ñu. te dooleel ñu. ñu sax ci dàkk nag. barke Seexul Xadim. barke Seex Seydina Aliou Seck Seex Jaal. cant yi. moom rek lañ leen bëggoon a jotal waaye du dara. ñu ñaan rek xam nañ ne xat na lool. ñu ñaan fekkee ay déwén yu bëree bëri. te fekkee ko nag te mu fekk ñu tal ko. ci barkeb Serigne Touba Ahmadul Khadim. ne cant gi de xel day fattu. borom rajo yi nga xam ne ñooy siiwal mbir yi. ne yéen borom rajo yi nga xam ne ahlu média ngeen mu di télévision yi ak foo xam ne rajo jógee koo fu na fa jëm ñëw ci bisab Cheikh Seydina Aliou bi sëriñ bi nee na du leen fàtte ndax fu xibaar bi àgg fu mbiram Cheikh Seydina Aliou àgg yéen a ko fa yóbbu te sori na lool fu ne demal fi ne yóbbu ngeen ko fa. bari na ñoo xam ne bëggoon nañoo ñëw ci bis bi te mënuñoo dikk. te mel na ni kat teew nañ ndax see hitte jooju yéen a ko def moo tax ñu ngi leen di sant jàllale googu ngeen koy jàllale ci fu ne di leen gërëm bu baax a baax a baax di leen ñaanalit na seeni xel dal yokk da ngeen ko def te da ngeen mucc barke Serigne Touba Ahmadul Khadim barke Seydina Aliou Seck assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu na ñëpp wax amin bismillah amin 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 barke Seexul Xadim amin barke Seex Seydina Aliou Seck amin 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 ya rabbi amin daraja rasulullah na ñëpp tafli